asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi ngi seetaan di leen wax ne leen namoon naa leen loolu macha allah tubaarikàlla maa ngi nuyu waa àdduna bi di nuyu waa diaspora bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo may seetaan chaque jeudi di topp kan di topp ki nga xamante ne moom mooy Bandi Guewel mooy nuyu kilifa diine yi rawatina nag Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér mooy nuyu sama sang bi Balla Aïssa Serigne Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg te wér bàyyi Serigne Khadim Mbacké waaye tamit mooy nuyu kilifa diine yi mooy nuyu waa Laayeen yi di ak naa seen jox leen loxo mooy nuyu tamit tarixa tijaan yi macha allah bàyyiwuma kenn wante tamit maa ngi nuyu sama pénisière yi nga xamante ne nii sama mbokku jigéen yi maa ngi nuyu ñëpp ak góor ak jigéen di wax ñi nekk ci biir pénision bi yàlla na leen yàlla suturaal jàppale leen képp ko def ak ko deful ba nga dellu ci sa biir njaboot waaye maa ngi ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoom ñu nekk ci hôpitaux yi yàlla na leen yàlla saafara bañ dellu ci seen njaboot ak ñi nga xamante ne ñoo ngi tawat nekk ci biir kër yi yàlla na leen yàlla saafara maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di nuyu nag daan na leen émission li ci ngéwél gi jarut a présenté yaakaar naa ne chaque jeudi gars yi dañuy toog di xaar Bandi Guewel ak ay invité tey nag plateau bi day mel ni mbojjum gerte ma invité ki nga xamante ne moom mooy Khadija bu Waly ak ki nga xamante ne mooy Adama bu Sidi Diop xam nga ne loolu tey dina mel ni mbojjum gerte Adama maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. nuyu naa la Bandi Guewel maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di kontaan lool ci invitation bi. macha allah maa ngi ciy pegg bu baax di nuyu Sénégal yëpp di nuyu képp koo xam ne mi ngi seetaan Jama TV bi. ñi ngi nuyu aussi waa Géejawaay fi ma dëkk. nga xam ne fa la Sidi Diop dëkk maa ngi nuyu waaye Géejawaay yëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax merci beaucoup. Khadija bu Waly maa ngi lay nuyu maa ngi lay béggee di la ziar. Thiaré maa ngi lay fay bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu sénégalais sénégalaises yëpp waa di nuyu Mariasin may sa biige mari sa biige maar sama waykat boobu nekk ci tournage. waa di nuyu sénégalais yëpp nag di ziar ñëpp di béggee ñëpp di la béggee yow mii borom émission bi macha allah di nuyu aada sama. tey du yomb xarit ma yaakaar naa ne Khadija bu Waly yaakaar naa ne plateau bi xàmmee nañ ko Khadija bu Waly yaakaar naa ne àdduna ñoo ko xam nga nekk ci Faramareen bi gëm sa bopp bëgg ko nag macha allah fa tabarakallah dawoo ci Waly dara. macha allah waaw Khadija moo ngi nii bu Waly Ballago Seck bu Faramareen international. waaw ñuy topp suñu waykat rek di ànd ak moom di ko jàppale di ko dooleel waaw moo tax ñu dégg ñu tey partout dans le monde. waaw ñoo ngi ci organisation yi. ñoo ngi ci programme yi. waaw ñoo ngi ci tournée yi ñoo ngi ci concert yi macha allah di ko jàppale rek. tey nag ma invité la yow ak Adama Sidi fii ci plateau bi. ndax ginnaaw ay jàmm moo ci gën. te Sidi daa dem ci nga xamante ne ni moom mooy papaam mooy xaritam mooy grand frère am muy Waly. ñoom ñaar ñu waxtaan. nga xamante ne par fa kàlla si dafa toj. mu daal di tëgg àdduna bi yëpp di ko coow. mu feesal. soirée bi ba mënoo comprendre nga may remercier avant tout ça Ballago parce que dafa def loo xamante ne dafa nice dafa génn encourager rakkam saafonteeg moom bégal ko dooli ko xel dooli ko doole te dégg naa moom moo nekkoon invité d'honneur. macha allah waaw loolu dëgg la Sidi tamit dafa def lu mu war a def rek ndax bi mu programmé Zénigam bi dem na ci ay papaam muy Youssou Ndour dem ci ay magam di Pape Diouf daal di dem ci Waly Ballago Seck macha allah kon bu defee loolu wàcc na. kon fi ko Sénégalais yi doon séentoo nekku fa. te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. muy waa kër Sidi ak waa kër Waly Seck. ndax ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. kon benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. waaw def na li mu war a def moo tax macha allah yàlla jàpp na si émission bi kii bi réussir na. programme bi macha allah ñu di ko ci félicité bu baax a baax jaar na fi mu war a jaar. Adama. ndeysaan waaw xanaa di ci kontaan bu baax di tuub nag ndax sama waa ji nuyu ma ko Khady maa ngi lay nuyu bu baax a baax xam nga foo ma jéem la tendance tuuti non foo ma jëm ko tendance tuuti waaw tooñ ko bàyyi ko ci biir waa gis nga mënta ñàkk waaw c'est juste rek pour wax ni daanaka wax dëgg yàlla ñun géejawaay lañ dëkk te Sidi doomu géejawaay la te xam nañ ko ci li nga xam ne daanaka mooy spectacle te saa su ne daanaka daf koy réussir macha allah spectacle bu mu tëgg wax dëgg yàlla li ci gën a doy maanaam waa géejawaay yëpp dañ koy fekk si maanaam dañuy feesal fépp foo xam ne Sidi mi ngi fay tëgg c'est juste que mënta ñàkk nag Sénégal ak waaw ak ni muy doxee daanaka tendance yi day bëri et tout waaye ñoom xam nañ ni kat ñoom ñoo bokk milieu bi et milieu bi li ci ëpp solo mooy maanaam ñu doon ndey bokk baay te lu am solo la te diggante mook Waly wax dëgg yàlla
kuy sénégalais ñaan nga yàlla mu gën a avancer comme nii. mu gën a avancer comme nii kon mën naa ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo xamul parce que àdduna ñoo ko bokk maanaam Sénégal la mënul passer le tour Sénégal te ñun ñëpp ay africain lañ Sidy ak Wally duñu ay noonu Sidy ak Wally nekkuñu ay ñoo xamante ne ni dañoo war a def nii naf naa Mariasine may sa biige nag aju naar mi ci doog jarkateem ba ci làmbaay li ma koy wax saa su ne dinaa ko daa boole patt ak organisé boolewul dara ak ay wax te nag alalam boolewu ko kenn te ku mu tane mu ngi lay dimbali mu ngi def li nga xamante ne moom mooy social mu ngi def li nga xamante ne moom moo nekk li nga xamante ne mooy rôle am ndax nag doom ju baax jàngaanewul nday yaay royukaayam te aj ratu jaaga sa yaay ci lii la dëkkoon balaago sa baay ci lii la dëkkoon tu war fa kàl la moom sa grande sœur dëkkoon ci lii kon noonu nga mën a mel Khady tey ngeen nekk fii ci plateau bi mu nekk loo xamante ne dafa nekkoon guerre tey yàlla sotti ci ndox mu seen tey moom du ma bëgg sax ngeen di mbi cooka mbaajo dama bëgg rek ngeen teg ko ci yoon parce que instant bi moom lépp rafet na non mënta ñàkk lépp rafet na mais mbi cook mbaajo bi da ngeen koy bëgg ni parce que xam naa ne pour Aada ak Khady di tànta sa talo day neex na non mënta ñàkk sax tendance bi da ciy neex mais nag lépp ci Sénégal la rek li ma waxoon sànq xam nga tey moom Sénégal moom yaakaar naa li ñu gën a baaxoo ñu baal ma ñenn ñi defal li waxal li jaxase mélanger mais Sidy moo ko xamee fa mu toog musoo dégg mu ne Wally dara Wally tamit la même chose kenn musu ko dégg si dara te barke yonent bi kenn du ko mës a dégg ci dara Mariasine may sa biige kooku dañ koy ñaanal fan gudd ak wér gi yaram di ko ñaanal sénégalais yëpp macha allah mi ngi bay waaram mi ngi def liggéeyam mi ngi def moom li mu war a def booleeg pat ak organisé kon nag mag jooju ku ko am di Sidy Diop da nga koy magoo rek Sénégal ñëpp bëgg nañoo magoo Wally ñëpp bëgg nañoo jur Wally ñëpp macha allah bëgg nañoo féetoo ak Wally kon sotti si ak def si la rek Sénégalais yi ñoo war a arrêté rek waaw di gis diggante bu xaw a ñàkk sax ñu war ko defar ba mu naayis arrêté wax yi tuuti ak dem dikki beeg yaa ma ne maa leen la bi waaw bu ñu si yàlla jàppalee daal war nañ si defar waa tuuti daal waaw bu ñu fekkee dara xëpp ci ndox mu set defar ba mu neex te xam ne lépp ci Sénégal rek la xëj waaw c'est juste que comme li Khady wax rek laa koy rejoindre parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk Sénégal ñoo ko moom te dafa am lu xew maanaam ñoom ñaar ñëpp ay jeunes lañ mais vrai que ni Wally moom ak Sidy waaye ñoom ñaar ñëpp ay jeunes lañ ay jeunes yoo xam ne dañoo nekk seen buntu àdduna maanaam di liggéey nit ñi nag ñoo dul comprendre waaye ñoom xiiroo bee ŋaayoo ñoom taluñu ko non du tout ñoom taluñu loolu ku ci nekk yaa ngi concentré wu sa carrière ku ci nekk yaa ngi def loo xam ne daanaka Sénégal su ko gisee dina bëgg dina kontaan te looloo ci am solo parce que àdduna fi bëggalante ret moo fi nekk amul leneen te gis nañ ñoom ñaar ñëpp ay jeunes lañ te ku ci nekk yaa ngi bëggal sa people ki ci nekk yaa ngi bëggal say fans te loolu lu rafet la lu am jàmm la te ñuy ñaan suñu boroom defal leen sutura ñoom ñaar ñëpp ba lii nii daanaka mu continuer parce que man loolooy sama souhait parce que damaa xam ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk te am na loo xam ne xaju fi ñii wax nañu noppi rek ñii wax bu ñu noppee rek xaju fi léegi Adama Sow yow boo doon conseil tey fan su Sidy Diop yi lan nga leen di wax waaw lenn ret laa leen di wax ñun ñëpp Sidy am na fant fu nekk daanaka muy Sénégal muy international bi maanaam ñëpp bëgg nañ Sidy Diop lenn ret lay étiquette am lenn la mooy feefu géejawaay lay woote géejawaay laa dëkk géejawaay laa bëgg te koo xam ne daanaka à chaque fois day promouvoir ay jeunes am day promouvoir ci léppam maanaam ci social ci lépp daanaka dañ koy ñaanal ci li ñuy wax ret jeunes yi mooy àdduna amul solo te lu ci nekk ret ñun ñoo ci mën a ñoo ko mën a dëgëral ba mu dëgër ñuy jéem a essayer daanaka di créer ay conflit baaxul parce que diggante Wally ak Sidy Diop daanaka ku ci mënta wax lu rafet war ngaa mën a noppi parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi concentré wu ci li nga war a concentré wu lenn ret laay wax mooy ñu arrêté wax ji te bàyyi leen ñoom ñu liggéey waaw looloo ci ëpp solo Adama Sow li nga wax am na solo lool parce que nag Sidy ak Wally duñu ay noonu te li may wax saa su ne rek kuy dund kenn xam la boo deewee kenn du la jooy te ndeysaan Sidy jàmbaar la Wally jàmbaar la parce que damay gis ne Sidy day dem ay soirée Wally di ko defal teranga Sidy tamit noonu après nit ñi xamul nag ñoo fiy nekk ci réseaux sociaux bi am Wally indi Sidy mais ñoom ñaar riiroowuñu benn yoon comme ni ngeen def nii yéen ñaar dafa neex parce que li tax ma boole leen plateau bi kii bëgg Wally ba gëmewu ko kii bëgg Sidy ba gëmewu ko ma boole leen plateau kon nekk na loo xamante ne nii yéen ni ngeen def noonu la Sidy ak Wally def parce que Sidy dafa déplacé wu dem ba kër Wally ne ko grand frère waxtaan ak moom Wally kontaan ci ne ko avant tout bala ngaa def yëkkati jox ko ni ko dama ci maa ci jëkka dugal sama loxo te parewu ma ci kon boog ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax ak ñi nga xamante ne xamuñu nañuy laajte delloo si
seen xel te xam ne àdduna amul solo. waaw ndax ñun ñëpp ay benn lañ. waaw xanaa di wax rek par rapport ak fi nga daanelee léegi Bandi Guewel maa ngi lay remercier bu baax a baax. parce que yow tamit sa taxawaay rafet na ci lépp parce que saa su ne soo sañoon lépp di doon benn. loolu dañ koy rafetlu trop c'est juste que pour waxaat leen Wally daanaka Wally ku ko xam ni nitu jàmm la. ku ko xam ni bëriwul coow. ku ko xam ni day dox ci social day dox ci lépp. te su sañoon Sénégal yëpp benn lay doon. moom loolooy objectif am. teraanga gi muy def daanaka Sénégal yëpp teg nañ seen bët Sénégal yëpp xam nañ ko. te képp koo xam ne da leen di jéem a jaxale pour man dafa mel ni dafa am benn intérêt personnel booy dox sa diggante ak ñoom. te amul sens. tey mën a Xadi niñ toogee ci plateau. ma xam ni kii daa bëgg Wally ba gëmewu ko. tey ku ci nekk tey war nañoo mën a jàppoo xam ni kat ñoom ñaar benn intérêt la ñu am ak benn objectif. mooy fexe ba bégal fans yi. benn jëmukaay la ñu am amuñu leneen. kon ku ciy wax na ci wax lu rafet. parce que lu am solo lay doon. lu am solo lay doon. Khadija fans Wally yi nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Wally lii Wally Sidi Diop Wally nangam. en tant que yow nga nekk fans Wally te kenn mësula dégg ci lu ñaaw. kenn mësula dégg ci lu dul sama artiste moo ma ñor. sama artiste laa bëgg fu Wally ne nga fekk ko fa. loolu àdduna xamee nañ la ko bëgg Wally ba gëme woo ko. macha allah waaw xam nga tamit nit ki boo koy roy danga koy roy ci lépp. waaw ba may juddu tàgguma kenn. dëgg la mais dama màgg bokk ak Wally jikko bokk ak Wally lépp. barki Seydina Mouhamed ko xamante ne doo ko dégg ci dara. kon kooku boo ko toppee ne danga ko bëgg danga ko war a topp ci ni mu jikkoo ak ni mu mel. Xadi ma dégg nga ne def nañ la lu nekk ci Faramareen bi. billaahi tere nañ la ko. mën naa ni sax am nga ci ay problème. billaahi mën naa ni jooy nga. daj nga lu ne mais nga gëm sa bopp rek ne Wally laa bëgg. billaahi sa première gisante ak Wally surprise boobu nu mu def ci yow. waaw surprise bi jour anniversaire am la. ñu mobilisé wu. ñun Faramareen international. comme ay xale lañ jiite. maak soxna Diarra. xam naa dinaa ko dugal léegi présenté ko. moom mooy suñu présidente man maay présidente des organisations. ñu taxaw nag taxawaay bu responsable macha allah. jiite ay xale lu plus de 100 personnes macha allah. te benn problème amuñu ko. ndax xale yi déggal nañ ñu respecté nañ ñu ndax tamit boo bëggee Wally li may wax rek. il faut nga roy léppam. te ñun loolu xeex nañ ko ci groupe bi macha allah. bu loolu weesoo nag. nit ki boo ko bëggee bul déglu dara amul lu ma dul dégg amul lu ma dul gis ndax tey boo nekkee jigéen nga am ci benn jaar-jaar bi say divorcé buñ la gisee sa tànk si fenn fi rek dinañ la dëkkal foo dëkkul mais sama bëgg Wally taxul ma bon taxul ma taxawaalu taxul ñu fekk ma ci daraay ñàkk fayda ndax ki may àndal bëgg ko di ko roy gisuma ci dara lu ñàkk fayda dégguma ko ci dara kon nag man foofu laay teg sama tànk lu waaye wax baax na ni ko Wally di dundee lu waaye wax neex na man ki ma bëgg mooy kii moo ma ñor muy Wally Ballago Xadi sa divorce nga divorcé nekk ci ay problème mën naa ne Faramareen bi moo tax nga fàtte lépp parce que bi may jëkk di waxtaan ak yow boobu sax invité wu ma dañ toog waxtaan nga wax ma sa divorce sa jaar-jaar mais ci Faramareen bi daanaka Wally moom moo tax nga ñëwaat moom moo tax nga nekkaat Xadija bi nga nekkoon parce que boobu problème yi ëpp na la doole nga dem ci benn gaayan bi dugal ay son ne ko dama bëgg nga dugalal ma ay son Wally mu ne la lan moo tax ngay dugal lu son Wally ak sa comportement ngay dugal lu son Wally nga ne ko parce que Wally li ma nekk man muy sama problème leer na ma ne su ma ko dégloo dama ciy génn nga dem tey ba macha allah ku xam sama papa di Ousmane Gueye sama yaay di Amsatou Niass yar nañ ci loo xamante ne ñun daawuñu sax foowee musique wala ñu di ko déglu mais lépp loo gis rek lu yàlla wàcc fi bonul yow yaa ciy dugg rek jéem koo saltel bonel ko comprendre nga Ousmane Gueye ñëpp xam nañ ko ci alxuraan ak lépp moom la def ay doomam amul doomam bu jàngul alxuraan bu jàngul français macha allah yar ñu fu ñu war a yaree mais problème dina la fekk foo xamante ne li la ci mën a génn rek moo la ciy génne ma jaar fu metti nag macha allah sëy ak divorce yàlla moo ko dogal kenn mënu ci dara ku sañoon boo ci duggee doo ci génn rawatina nga am ci ay tout tànk mais yàlla dogal bi ma si génnee tombeek sama décès papa même pas un mois 18 jours affaire bi metti nag muy ñaari problème yu daje ci man sama divorce ak sama décès papa mu choqué ma nag metti trop ndax sama papa dafa nekkoon kenn ci man macha allah affaire bi xaw ma waaw fu ma jubee hôpital Fann damay tourné waaw loolu man maa ko dund macha allah mu nekkoon sama waajur boo xamante ne fu mu yem ci man ñi ma bokkal ndey ak baay sax dañ ko xam ba jour bi pa bi wàccee ñoom ñëpp dañ ma kottu ne ma ñun yow la ñuy wax sigil ndigaale kon loolu yombul ci famille kon nag doo dund loolu ba nga yëg si fi dund ko ak sa waajur benn Wally boo bëgg tax ngay dégg lu ne ci àdduna amul lu ma déggul sama divorce moo gën a ndaw ci li ma dégg ndax bi divorce bi jàllee ma
presque sax yoruma téléphone ndax sama matériel yaakaar naa bëgguma sax jaaraan ndax dama am ay tout tànk jaar ñu déglu loolu jaar mënul ñàkk Khadija parce que man mi di wax ak yow am naa jaar léegi ndeysaan mi ngi noonu léegi nag sama bëgg waali ci laay dugg ndeysaan ma dem benn jaaykatu borom téléphone ma ne ko kii laa bëgg téléphone ndeysaan jamono boobu mu jaay ma benn LG bu nice sax ndeysaan mu ne ma waa loo ciy def ma ne ko son waali mu ne ma son waali ma ne ko waaw musuma déglu musique intéressé ma woon sax ndax sama waajur dafa woon loolu ci man ndeysaan mu dugg defal ma ay son waali yu bëri ma daal di ñëw dugg ci néeg bi boobu maa ngi am souffrance boo xam ne mënu ma ko nettali ndeysaan bu ma dama naa nekk ci néeg bi jooy ndeysaan mais jour bi ma jëlee écouteurs yi dugal ko sama nopp muy son waali jour boobu li nekkoon sama fii jour boobu laa sentir mu wàcc yàlla rek moo tax may wax kon bëgguma waali ak caaxaan bëgguma waali ak taxawaalu dépassé naa fu may taxawaaloo mais dafa am lu nekkoon fii mu dindi ko ci man te loolu yàlla duma ci mere lu nekkoon fii la mu dindi ko ci man te amaana su ko dindul woon kon heure bii dañ naan Khady Gueye bi fi nekkoon ma topp ko ci loolu nag di ko roy daaw ma dem boîte daaw ma dem fenn tey su ma demee ba taxaw ci milieu waali grâce à loolu te su ma taxawee damay taxaw jàkkaarloo moom mu bégal ma sama xol sedd ma ñibbi loolu laa ci am aw ma ci leneen macha allah wallaahi terewul nag ma topp ko di ko bëgg di si dégg lu nekk ki nga xamante ne nii ki nga xamante ne naa mais loolu mënoo koo bañ ndax Sénégal lañ nekk sa premier gisee ak Wally ban yëg-yëg nga am waaw macha allah parce que yaakaar naa dangaa jaar ci plateau bi matul un mois Wally seetaan la nga dem ci anniversaire am mu recevoir la nga jàkkaarloo am ban yëg-yëg nga am avant loolu sax maa ngi nuyu au passage mère Aïda Saliou nga xam ne mooy suñu yaay di yaayu Wally bëgg ñu lool moom ku bëgg Wally bëgg na la walaay ndeysaan ma dem ci moom bi ma demee ci moom boobu télé bi laa jógee sax dem ci moom waxtaan ak moom après muy def anniversaire am moom tamit dama Khadijatu da ngay ñëw de te na nga woo Faramareen yi ñëw ñu dem fa nag def fa lu am maanaa jàppale ko ci lépp macha allah sama yaay boobu noonu anniversaire bi tamit ñu préparé ñun ñëpp ak Faramareen international ñu ne dañuy dem defal Wally surprise comme jabaram mi ngi koy defal surprise waaw ñu jënd suñu tableau jënd suñuy sajaada comme moom macha allah musique lay def mais ku nekk xam na ne diine moo sax si xolam waaw ñu def suñuy yëfi diine rek def suñu kaamil def suñu sajaada def suñuy jàllaabe yóbbul ko mu kontaan ci trop macha allah waaw jour boobu nag kontaan nañu macha allah kontaan nañu bu baax a baax ndax sama rakk bu góor bi ñuy Espagne sama caatu yaay bu mu séenee Wally kott ma ndeysaan dafa woo sama yaay na ko yaay woo leen ko balaa muy xëm ndax Wally kott na ko ma ne ko boobu sax émotion bi dañ na waaw ndax boobu dund laa loo xamante ne émotion bi sax dañ na waaw wàññeeku la ndeysaan ma ànd ak maîtrise rek taxaw ndeysaan ñu jox ko cadeau bi mu kontaan ci trop ñu daal di pare taal oto yi gunge ko foog rek daal di bëggee daal di dem ñibbi macha allah waaw gis nga Mariasine nag wax dëgg yàlla dindi nga ñoo xamante ne nii ay dépression maanaam ñoo xamante ne demoon nañ ba yëy seeni sagar am ñoo xamante ne dund sax bëgg wallaay ñi ko bëgg ñëpp nag boo leen posé question dañoo am jaar-jaar maa gën a ndawle problème billaahi ñëpp ndeysaan ñi bëgg Wally Seck Faramareen ñàkk laa bëgg góorul li ma lay wax saa su ne rek ne la man de yàlla dafa dogal ne dañoo bokk deret di nekk loo xamante ne lu yëg-yëg la mais li ma lay nawee saa su ne sa pat Wally doo ko mës a dégg mu tontu te soo bëggee dem nag doo tontu man moom loolu dama la koo bëggee te yàlla rek a tax ndax nag suñu ñaari maam rek ñoo bokk benn baay kon loolu du hasard xaj na nag man ak yow ñu ngi ci réseaux sociaux yi gisagoo ma gisuma la mais comme Khadija li muy wax rek parce que nag li may wax saa su ne waxuma pour Wally teral ma waxuma pour Wally may ma waxuma pour Wally woo ma deret la du ci man loo xamante ne dama koy yëg la ñu bokk benn deret bokk benn maam ndax maa Samba Koddu Jangay sa maam moo jur Nogoy Jeng Nogoy Jeng a jur Assane Ndiaye Nogoy Ngomay taaw moo jur coon mu jur Wally rek loolu mbokk la yaakaar naa ni ñu nekk foo xamante ne dafa graaw loolu ndax Khadija am na yoo xamante ne su ma ko posé question sax mën na tuur xewal ci Wally parce que du la première fois mu am yëg-yëg boobu ci Wally lan nga koy conseillé moom ci boppam waaw damay kontaan naa trop parce que yombul ndeysaan parce que li mu expliqué ci nit ku mu bëgg dëgg yàlla yombul te je me dis que noonu la ñuy bëggee parce que bëgg su ànd ak tricherie rek doonatul bëgg bëgg soo demee ba daanaka xasuñu la saagawuñ la toroxaluñ la dama naan bëggagoo parce que soo bëggee daa war a metti lool dégg ci lu ne wax dëgg yàlla yombul sa kaa te ñaanuma yàlla benn jigéen jaar fa parce que bëgg nit du crime déedéet dama laa bëgg non du crime tey dafa am loo xam ne tey ku ci nekk war na cee bàyyi xel ku ci nekk parce que ay nit lañ ay jeunes lañ te ku ci nekk am na avenir am ci kanamam nekkul dañuy topp nit pour intérêt personnel man loolu laay bañ
tey su ma bëggee Sidi Diop nekkul pour intérêt personnel moo tax ma bëgg ko mais li muy wax daanaka li muy woy dugg na ma neex na ma te ma sañ koo défendre fu nekk looloo tax ma topp ko looloo tax ma bëgg ko ba ñu invité ma plateau di tey ma jàkkaarloo xarit nii mu wax lu daw yaram loo xam ne daanaka ku ko dégg dina xam ne bëgg rek moo ko yóbbee lii bëgg moo am solo bëgg moo ko yóbbee lii ma koy ñaanal daanaka fi mu teg tànkam bu mu ko teggee parce que dëgg la ci moom moo ngi koy dund saa su ne ba lu ci nekk mu ngi koy fekk si te foogu ko woon kon dama naan la macha allah yàlla na la yàlla gën a teg loxo waaw merci beaucoup allahumma amiin ndeysaan comme aada li mu conseil xale ci digganteem mbëggeelam ak waale mu nekk lu doy waar aada nga nekk ci mën naa ni bëgg nga Sidi mais nekk nga ci leneen loo xamante ne ci nga yëngu à part de bu Sidi passé waaw man nag ci li may yëngu bëri na parce que chaque jour daanaka dama koy wax daanaka yor benn yëf rek wóorul parce que àdduna daa tëradi daanaka ñi ngi ci lii dañuy laal ci lii laal ci lee waaye li nga xam ne daanaka moo ñu gën a neex moo nekk suñu passion daanaka mooy décoration daanaka ba ñu nekkee élève sax nekk à bas âge nekk lu mu tuddati waaye primaire lañ ko bëggoon mu doon suñu passion ñu koy defantu waaye boobu yàlla dogal na amuñu woon ay matériel xamuñu woon sax nan lañ koy defee waaye dafa am benn mbokku taalibe boo xam ne ñoo bokkoon daara muy Leyti Niang maa ngi koy nuyu de passage moom moo ma ci intégré moom moo tax ma bëgg ko taalibeb sëñ Touba laa taalibeb sëriñ Béthio laa ci sëñ Béthio laa jébbalu mu doon sama sëriñ sëñ Béthio daamaan ci ay basangam laa jàngee décoration daanaka ci ay basangam laa jàngee décoration ba suñu borom dogal wax dëgg yàlla ma am équipe boo xam ne daanaka ñoo may soutenir ci lépp ma leen di nuyu bu baax a baax ku ci mel ni Mame Cheikh sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay daanaka liggéey bi lu ci ëpp moom moo koy def démbis ak ku ci mel ni Khadim Touré dañoo nekkoon benn événement sànq benn nganele buñ doon monter léegi dama fa jógee ñëw plateau bi c'est juste pour ñu wax maanaam yamuma fenn maanaam loo xam ne day may jeune xaalis dalay may xaalis mu doon lu jub lu tegu ci siraatal mustaxim lu lew wax dëgg yàlla ragalu ma cee dugg en même temps communautaire laa sama gox maanaam daanaka damay def lépp loo xam ne daanaka soxlay gox bi la mu doon soxlay gox bi daanaka su ma ko déggee dinaa ci taxaw comme ni nga ma ci war a taxawee parce que noonu la ma yàlla bindee mënuma seetaan doomu aadama te mënuma seetaan nit di sonn loo xam ne war naa cee mën a teg sama loxo ma bàyyi duma ko def moo tax daanaka saa su ne damay jéem a fexe daanaka pour dem ci kanam parce que metti woon na torop géwal am na loo xam ne daanaka doo ko wax ci ay plateau waaye su may expliquer fi ma jaar ak sama yaay moo tax du ma bëgg a wax ci yenn kii waaw kéemaan la plateau bi ku fi jaar rek am na loo xamante ne moom moo tax nga jaar fi parce que nag pour ma inviter artistes yu mag yi mën naa ko parce que am naa ak ñoom link bi xamante naa ak ñoom ku ma ci soxla tey su ma la woowee da ngay ñëw wisi ba mais lan moo tax ma leen di wane ak lan moo tax ma leen di feeñal parce que da ngeen a nekk ci dëkk bi bokku ci dëkk bi di defar dëkk bi te pourquoi nit ñi mënuñu leen invité li ma waxoon ñi fi jaar ne leen bu ngeen fi jógee télé yu mag yi dañ leen di invité te maa ngi koy nuyu di ko wax ne ko bëgg naa bépp télé boo xamante ne yow yaa ngi seetaan fi nga xamante ne moom mooy Jama TV sama invitation yi bu ñu fi jógee comme ni ngeen ko defee woon ak sama yeneen i nit ngeen defee ko ak ñoom bëgg naa ñu toog ci plateau yu mag yi Adama Sow ak Khadija Bouwali bëgg naa loolu parce que kii nga xamante ne moom mooy Adama Sow li tax mu ne ma dugal ko ci digganteem ne ko lan moo la gën a marqué xam naa digganteem ak waaye juróom bu jigéen mu am jom lool nangoo liggéey gëm boppam nekk nag fayitkat aada géej waaye ni mu toll képp ku fa baas te Adama Sow baasalu la yaakaar naa ne sax baas rafetul muy mariage yi ngénte yi nganale màkka yi lépp mën naa ni diggante boobu yow yaa ko téye koo xamante ne baasalu la sax du am li ko gënal daal nga nekk nag di ci def xéewal waaw ci bâche bi waaw di sant yàlla bu baax a baax géwal ñi ngi sant bu baax parce que daanaka li ma waxoon tout à l'heure rek daanaka début bi metti na metti na lool am na loo xam ne mënoo ko sax expliquer daanaka fi ma jaar ak maire bi mu sonn trop si ñun ci daanaka ci lépp daanaka gunge nañu dooleel nañu parce que privé bi école publique bi ma doon jàngee bëgguma ko woon jàng de nature daaw ma ko sax café waaye moom bëgg gi ma bëggoon bëgg ma am avenir ëllëg sama yaay rayante ba génne ma public dugal ma privé di ma fayal xaalis bu weex tàll
ci moment boobu nag dafa mel ni Sëñ Tuubaa daa dogal daanaka ma bëgg ko ci saase. ma bëgg ko. daanaka di fayet daanaka ba suñu borom may ma ci as diplôme. donte li ma bëggoon sax aw ma ko waaye am naa ci ay diplôme yoo xam ne. daanaka fu ma taxaw mën naa défendre sama bopp. ci lépp. ma ko ciy sant bu baax di ko nuyu. mère Fala ñu ngi lay sant bu baax di la nuyu ci lépp parce que lépp mënuñu ko wax. lan moo la gën a marqué ci sa diggante ak sa yaay. non géwël mës naa benn tabaski daa jot. ku ci nekk daanaka di ndamoo xar. bi nga xam ne moom nga jënd. sama yaay mu doon nit ku am jom. macha allah nit ku bëgg njaboot. nit koo xam ne njaboot jaral na ko lu nekk. lu nekk njaboot jaral na ko ko. tabaski bi dafa jot daanaka ñëpp di xaar xar ñun amaguñu xar. boobu ñu ngi gën a nekk xale. daanaka kéemaan la. ku ci nekk yow bañ ne suba la tabaski. waaye ci guddi gi sama yaay xar bi mu fa indi. daanaka dama tiim xar bi daanaka di foog xar bi daanaka ba bës set. ndax kontaan. ba pare mu boole ci temps yooyu ganilaa moo xewoon. ganilaa moo xewoon mu jëndal ñu ci ay ganilaa xeetu ganilaa yoo xam ne. daanaka ci lépp loo xam ne daanaka waajur mënal na ko doomam. du ñu ñee kenn. moo tax suñu borom dogal ñu doylu. parce que dafa am fu ñu jaar mu metti trop. yàlla dimbali ñu ànd kaak waajur boo xam ne mu soutenir nañu won nañ fi ñu yoon maanaam nit da ngay gëm sa bopp. nit soo bëggee tedd da ngay gëm sa bopp. sooy xaar nit pour dund. maanaam di nga fi yàgg. sooy xaar nit pour mu faj say soxla. amaana di nga fi yàgg. waaye benn objectif rek la amoon ci ñu maanaam lijjanti leen ba mënal seen bopp ba kenn du leen yàpp. waaye suñu borom suturaal nañu booboog léegi. wax dëgg yàlla fi ñu dëkkee muy Géejawaay wàkki naan précisément wax dëgg yàlla ñëpp lañu am ak affection. maanaam ñëpp ñu bëgg. ñëpp ñu bëgg te yàlla dogal na kenn yabuñu fa. kon lépp daanaka daf ñoo forcer ci lépp. kon ñu ngi koy sant di ko gërëm faal yaaram. dëgg naa lool ci yow. Khadija Khady ndeysaan daal di dugg ci yaayam. mën na ko yaayi rek mën naa ne sax duggee ci yaayam ndeysaan. xolam xaw na tooy. yow tamit. nga nekk nit boo xamante ne doomu waajur nga. parce que ci tabaski bi nii rek. yaakaar naa ne yaa ngi kii mère. ak famille bi yëpp ngeen toog ngay waxtaan. parce que li ngay wax nga ne ma li tax ma am jom. ak li tax ma dolli fulla ak li tax ma dolli fayda. bëgguma kenn ku ree sama yaay Khadija. ndax waajur dafa fort ci doom. waajur dafa ban yëg-yëg nga moo la gën a marqué ci sa yaay ci loo xam ne gis nga ko mu dund ko mu metti ba ronko ñam dal ci dënnam. nga am loo xamante ne daal am nga yëg-yëg lool mu metti la. waaw caare mi ngi noonu de ñun mën na de du suñu taawu yaay am nañu ay mag. mais sant yàlla am na lu bari lu ñu fekkee ci suñu yaay. fekke ko suñu waajur bu góor. mais sama yaay yàlla dafa dogal moo nekkoon sama aawa papa. macha allah nekk jigéen ju jàmbaar Ñas Kumba Abdallah maa ngi koy nuyu di ko bëggee di ko ziar. di ko ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram di ko ñaanal ñu toog ba di ko yóbbu màkka macha allah loolu lañ koy ñaanal moom lañ ko deseel. waaw yaay yi moom mën nañ ne yaay yëpp a sonn yaay yëpp am jaar-jaar ndax yaay dafa bëgg njaboot. yaay du xaar dara ci papa. donte papa am na wala amul yaay du xaar. dëgg la yaay rek moo mën a taxaw doomam moo mën a jàppale doomam moo mën a sauver doomam. nday kenn la baay ñëpp la. te mère yi dañ koy dund. nday kenn boobu baay ñëpp mère yi dañ koy dund macha allah. mu ñuy yaay yoo xamante ne nag mënuñu lu dul bëggal leen. seddal seen xol. man li may wax chaque jour. yaay awma lu ma ko tabaxalee kër awma lu ma ko yóbbu am màkk mais dinaa ko bëggal ci sama doole ci sama kattan ci sama mën-mën. man bi may nekk ci sama sëy ndeysaan damay jékki nii rek weekend rek defuma dara rek ma sol sama yëre jëm sama kër papa. su ma ñëwee maa ngi ci bale maa ngi ci togg maa ngi ci nekk te boobu maa ngi sama néegu sëy mais amoon cofeel si ñoom. ak gis ni ñu téye woon. ma ne yàlla mayaguma dara mais il faut ma dem di leen bëggal ñu di ko gis. wallaay macha allah waajur non ah. waaw ji daal ni mu ngi toppaate de. bul dugg foofu ne ko bu mu yàq émission. waaye daa mel ni mu ngi toppaate de. géel bàyyi ko. bu mel ne Khadija. non kii daf kii est-ce que tamit gars yi wax leen. kéemaan la Khadija nga koy xool ni naan ko booy libéré. non xalaatuma ko ci sama àdduna. xam naa daa tuufuwul woon. bu yàq lii waaye. loolu du ma ko def xalaatuma ko eggalee fi nga nekkoon baax na Khadija.
nekkoon ki sa waajur bu jigéen waajur yi moom macha allah sama yaay moom ñaanal ko rek lañ koy def fan bu gudd ak wér gi yaram bëgg na njaboot uuf na njaboot sama yaay ba fi may wax ak yow nii day génne dépense di ko joxe bu samay frère joxe ñun li ñu am ñu jox ko moom mu génne joxe yaay mu ne ma damaa jaboot te jaboot bi du yéen kese njabootu jàmbur bi si biir sama yaay boo demee këram day fees del géejawaay gi mu nekkoon soo wàccee amoo si sant nag boo laajtee mère am sutu ñes dañ la koy wax da daan teel a xëy guddee wàcc ndeysaan sama wujjëm muy sama tante Nafi Pouy moom lañ ma may mooy sama yaay kooku bu sama yaay daan xëy di jaay moom macha allah jàngalekat alxuraan la ñun ñëpp moo ñu jàngal si biir kër gi bu sama yaay daan xëy du ndékki ba sama yaay ñëw soo mu ne sama jëkkër laay xaar mu ñëw su ñëwee jox may jóg ndékki mu ngi may dégg billaay wallaay ñu nekkoon maire yoo xamante ne jàmbaar bëgg njaboot yemale njaboot tey sama tante boo ko fekkee sama yaay danga naan moom moo ñu jur sama yaay sama doom bàyyi bàjjan lañ koy wax tey jii su may génn balaa may wax ak ñi ma bokkal ndey ak bàyyi ñoom laay njëkk a waxat kon loolu yaay moo koy def ci ay doomam macha allah ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ndeysaan mu ne ko Khadija li mu wax nekk loo xamante ne lu daw yaram la parce que àdduna am na solo comme man rek sama doom bàyyi booy seet sax danga naan ñii laa gën a bëgg nii ma bokkal ndey ak doom baay dafa ne c'est que ne ñëpp laa bëgg ku mel ne Khady Niang maa ngi koy nuyu di ko ziare borom Thiès waaye maa ngi nuyu tamit Rokhaya Niang borom Thiès di nuyu Mbaye sama papa sama xarit moom tamit dafa maa tuddee doom caara géwél bu ndaw ma nga ne lay ca Bawal te ki la tuddee doom yaakaar naa ne kooku mënoo koo fay te tey bu fekkoon ne suñu parents yi dundee nañ neneen duñ dem ba mu yëkkati doom di ma ko tuddee maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar sama jeeg boobu nga xamante ne ngóone di togg ci mbana di yàq ci booli bëgg ma toog soutenir sama càmmiñ di muñ te yàlla rek tax xoolul gisul ma nga toog Bawal mënul na ne fi dafa tàng dafa metti te xale la jàng na macha allah am na ay diplôme am mais dafa jël lépp bàyyi ko dem sëy di dóor waar te yàlla rek tax kon coono yi nga xamante ne suñu waajur yi dajoon nañ ko fa nga ñëw toog di ko muñ yàlla na la ko yàlla fay ci njabootam parce que femme bu baax nga kenn gënu la sëykat nga muñ kat nga Ada bu Sidi Diop Ada ban woy moo la gën a neex ci woyu Sidi Diop yi yëpp ma neex waaw géwël am na boo xamante ne moom nga gën a moom nga toog di ko yëngal yëngal Sidi Diop da koy yëngal xam nga nitu ambiance la daanaka lépp may yëngal waaw lépp woyam yëpp sans exception yëpp may yëngal macha allah yëpp lay yëngal te am na loo xam ne soo ko dundee daanaka danga naan àdduna amul solo daanaka lu ñëw rek day neex ci yow bànneex lay doon ci yow parce que noonu la ñuy dundee ñun lu ñëw bànneex la ci ñun daanaka du ñu gis loo xam ne dañuy taxaw naan lii naqar la wala lii duñ ko gis parce que ñun lu ñëw rek dañ naan lii bànneex la parce que ki nga xam ne daanaka daa dugg studio amaana sax avant studio bi daanaka toog na xalaat bind li muy bind nga xam ne ni mu méttee nga xalaat sa xel bi yëpp dem nga dugg studio produire benn affaire kon dama ne su neexul sax dalaa war a neex parce que coono gim ci def ki nga bëgg sax léppam dalaa war a neex noonu la demee moo la gën a neex son waale waaw man léppam a neex waaye jaxatalaa bi daal xam naa damay xëy di ko doxantoo si biir kër gi sax jaaykat bi day dugg mën a jaxatalaa mu ne ma ma ne ko waxuma ak yow de waaw man moom xaw ma lu mu fa demee mais jaxatalaa bi daal tooj na ma lépp ma neex mais jaxatalaa bi daal sama làmmiñ bi moo ko mënul noppi man daal dama koy kebatu rek sama woykat bi yàlla na yàgg yàlla na wér yàlla na am jàmm mu gaaw nag jóge ci tournage yi ñëw nag xam ne namm nañ ko waaw tournée bi moom kon Waly mën naa ne nekkul Sénégal waaw non nekkul Sénégal mu ngi ci tournage waaw macha allah di ko ñaanal nag yàlla mu gaaw rek pare xam ne namm nañ ko Almadi namm na ko xale yi namm nañ ko macha allah te namm nga tamit soirée yu neex yi waaw mooy Almadi bi ndeysaan Almadi wéet na comme ni ma koy waxee may nuyu Ami borom Gambia série Abu Jantal Mara mbokk yaayu Ami njool bu Gambia borom Paradise ndax nag tarkala mu ngi may envoyé message naan ma chaque jeudi dama leen di topp dama lay seetaan rawatina nag ñi nga invité tey Faramareen bi ak Sidi Diop parce que ñoom ñaar ñi ma invité ñëpp ku ci nekk dalay déglu dalay bëggee Ami Gambia njool Paradise maa ngi lay bëggee maa ngi lay ziaré nga bëgg sama mag gi jàpp sama mag gi nag téye ko xam ne Gambia sori na nga mënoon ne amu fa benn mbokk mais danga ko jël rek def ko nii jàpp ko te genn golo gu dund nag waaye lu ci dal borom yëg ko am na noo doon dund ak sama mag gi rek damay jël féeri bi daal di nuur wala ma daal di naan géej gi rek comme niñ ko doon waxee daal di ñëw fekk si la Gambie mais rawatina bi nga bëggee sama mag gi jàpp ko Ami Géwél série Jantal Mara bégg naa la ziar naa la di la wax Ami Njool Paradise
yow amal jàmm defal lu la neex ba kenn laal la. waaw man nag Thiaré maa ngi nuyu sama cosaan waroon naa ko nuyu bu yàgg. waaw man moom Ndaayaan laa dëkk di doomu Lébu bi waaw. waaw ñooy xale yi demoon géeju Ndaayaan. waaw tuuti rek yéen xale yi demoon géeju Ndaayaan waaw ci tefes bi rek tuuti rek waaw. maa ngi nuyu nag ñëpp di nuyu sama papa bi des mooy Pa Ibrahima Gueye. di nuyu sama yeneen doom baay yi nga xamante ne suñu papa yi ñoo bokk macha allah. waaw di nuyu Issa Gueye moo fay taaw ñoom seen papa moom lañ ma sédd moom lañ ma bàyyile. waaw sama turandoo mu ngi fa nag Xadijatu rafet ba bëgg a dee macha allah. Jibi Gueye ma ko tuddee baax gën ci man xale yi bëgg ma lool macha allah yemalewu ñu ma ak dara. famille Gueye nuyu naa ñëpp bëgg naa ñëpp ziar ñëpp di nuyu waa Ndayaan yëpp macha allah. Ada amoo benn événement boo xamante ne yaa ngi koy préparé fële nga xamante ne moom mooy Guédiawaye parce que Guédiawaye man dama gis ne ay événement comme ça sa artiste bi nga am fit def benn événement bu mag a mag teg sa artiste mu ñëw ko mel ne Sidi Diop ko mel ni Waly parce que gisuma leen ñoo xamante ne à part des stade Amadou Barry bi biir Guédiawaye dafa am stade bu mag te stade boobu noonu artistes yi war nañ fa war a mën a ñëw def fa benn événement boo xamante ne bu mag la apagage may profité di nuyu Fou Malade maa ngi koy bëgg di ko ziar di ko wax ne ko social bi nga xamante ne mu ngi koy def ci biir bàyyi laay bi banlieue bi ci xale yu góor jeunes yi gis nañ ko tamit vraiment parce que yaa ngi leen di jàppale bu baax a baax waaw ñi ngi lay nuyuwaat Thiara wax dëgg yàlla instant yi nii ñi ngi préparé événement waaye xam nga man maa ngi naan la daanaka yemuma fii kese nekkul ci décoration bi rek laa yem daanaka maa ngi ci ay différentes organisations yoo xam ne ci laa yëngu lu ci mel ni Graine daanaka day liggéey di jàppale jeunes yi di jàppale tamit jigéen ñi lu ci mel ni ay organisation yoo xam ne ay association yoo xam ne maa ngi ciy yëngu yenn yi daanaka man maay président bi yenn yi bokk naa ci membre yi léegi Graine day organiser benn forum boo xam ne forum national lay doon te forum national ñi ngi koy defee fii ci stade Amadou Barry lañ koy defee waaw forum bu ngande lay doon daanaka man maa ngi ciy invité artistes yëpp te wax dëgg yàlla dinaa def personnellement benn démarche dem ci Sidi Diop yëgal ko yëgal ko Guédiawaye yëpp parce que Graine day liggéey ci jàppale jeunes yi doo ko yëgal Faramareen dinañ ko yëgal ñëpp Faramareen dinañ ko yëgal Faramareen a ngi toog bokk ko waxee kay mbokk non dinañ ko yëgal ñëpp parce que non moom laa yónni mu seereel ma loolu waaw xam nga banlieue bi ni mu tëddoo maanaam dafa am jeunes yoo xam ne dañoo am engagement maanaam dañoo bëgg seen bopp gars yi dañoo jàpp ni banlieue bi daanaka amul ay tet te ay cerveau ñoo fa nekk liggéey ret lañ gëm soo xoolee par rapport ak ci gouvernement bi ak gouvernement bu fi mës a jaar di nga gis benn tet boo xam ne Guédiawaye la dëkk dëgg la soo demee dans les grandes entreprises di nga gis ay cerveau yoo xam ne Guédiawaye lañ dëkk daanaka banlieue bi dafa bëri ay intellectuel ñoo xam ne daanaka turu banlieue bi da leen di nëbb turu banlieue bi daa def benn kiiraay ci ñoom banlieue koy suul na ndaanaan te ñu doon ay jeunes yoo xam ne daanaka dañoo bëgg li ñuy def ak ku ci nekk ci métier bi ngay yëngu soo ko gisee da ngay xam ne kii kat ful la moo ko tax a jóg ak fayda koo ci gis di nga xam ne kii benn objectif rek la muy teral ay waajuram macha allah ñuy ciy yëngu daanaka ci organisation boobu di jàppale jeunes yi nga xam ne des jeunes entrepreneurs ñi nga xam ne dañoo bëgg a démarrer ay liggéey wala démarrer ay projet wala bind ay projet ñu jàppale leen ñu ngi ciy woo jeunes yëpp ñu ñëw ñu investir parce que Sénégal kat toll na foo xam ne ñun ñoo ko mën a jëmal kanam parce que suñu xaaree état li ñu bëgg duñ ko am mais ñun ñooy commencer à bas échelle di dem état gis suñu njariñ gis suñu fulla mu dooleel ñu jëm ci kanam noonu la demee kontaan naa ci loolu macha allah ndax li nga wax am na solo tamit ku ko dégg xam ne li nga wax ni c'est normal Khadija comme aada ni mu ko waxee noonu yaa ngi ci ay projet yoo xamante ne nii pour suba parce que nit war nga ci lépp loo xamante ne ci nga nekk wala lépp loo xamante ne ci ngay dox nga xalaat ci suba pour ci sa ay doom pour ci sa ay famille pour ci sa bopp yow ci sa jëmmi bopp waaw yaa ngay teg ay projet wala yaa ngi liggéey wala yow yaa ngi tëdd wala yaa ngi topp Faramareen bi rek daal waaw gis nga ñoo ngi topp Faramareen bi mais en même temps dañuy def suñu business bopp waaw tax Sénégal moom business moo fi dox liggéeyal sa bopp am weccit ndax maar moom boo koy topp il faut nga jàpp am ci loo jàpp tuuti ndax bëggul ku yaafu si buur ku toog di xool ak toog di ko xaar ñu xaaruñu ko ci dara dañ ko bëgg te yàlla tax waaw bu ñu ko xaar si dara dañuy xëy taxaw buntu këram mais ñoo ngi sant yàlla bu baax waaw topp ci ginnaawam nag di ko jàppale waaw di liggéey ndax moom macha allah di liggéey ndax ñoom waaw ndax tamit ñu ngi yor suñu groupe Faramareen international bi ñu ngi ay xale ñu ngi def suñuy programme en même temps dañuy def kii social yëpp lañ koy def
dañuy dem ci jàkke yi dem ci daara yi prison bi sax ñoo ngi koy waajal ni xam naa bu jógee tourné rek incha allah ñu confirmé jëm fay dem te xaaruñu ko si dërëmam daal xale yooyu defar yëpp macha allah muy Faramareen international bi waaw xale yu am jom yu nangoo liggéey nag fa dëgg yàlla waaw ñu ngi ak suñuy kees ñoo ngi liggéey waaw nit boo ko bëggee doo ko xaar ci dara waaw da ngay def la ngay def mu fekk la fi waaw te loolu mooy bëgg bi sincère ngay wax naan Diarra moom mooy présidente bi waaw Mame Diarra sax waaw mooy présidente bi waaw man maay présidente des organisations xale yaa ngi fi ñeneen ñi tamit am jom macha allah ñu ngi fi daal di liggéey bu am solo waaw te xam naa ne bu lépp daal bu ñu ko tegee ci table bi dina leer si Sénégalais yi yàlla baax na yàlla leeral lépp yàlla leeral lépp Ada Ada ba Khadija seen plateau bi nag bëggee ma ko woon nii de mais nga ñëw yéen ñaar ñëpp xaw kii mais gars yi ñu ngi toj kii bi dafa ubbi kii bi gars yi woon gars yi ñu ngi toj serveur ñoo bëgg a woote gars yi woote nañ ba gars yi nee nañ woote nañ message nañ nee ñu ngi message ci téléphone Khadija yi naan woote nañ ba sonn kon Khadija tijjil leen ligne bi nga xamante ne dafa mel ni yow yaa ci njëkk a xëpp glace non waaw début bi yow yaa ci xëpp glace parce que non man début bi maa ci xëpp mais bu ma xëppee glace il faut ñu xëpp sa glace waaw parce que instant bi nekkul ci wàllu liggéey lañ nekk ci wàllu liggéey te Sidi Diop mooy li ma la wax rek def na waru garam seeti na ay rakkam seeti ay magam seeti Wally Ballago mu jàppale ko macha allah kon yéen dafa mel ni Sidi da leen a pikir bu sedd bi non ñun xam nga ñun jàmm la ñu woote ndox mu sedd mooy ay mat la leen sotti ñun suñu drapeau Faramareen mooy jàmm tout blanc njaay bañ nañ ko ba bu ñuy tëgg soir yéen macha allah yéen bi ngeen def da ngeen a boole glace ak baygo ak kii sotti ko gaay yi dañoo xam ne àdduna amul solo rek te lépp teraanga la te am na loo xam ne daanaka xaju fi te jaru ko Sénégal mais comme Wally ak Sidi kay ñoom ñaar ñu ngi ci jàmm yow Khadija tamit la ngeen a war a kii non instant yi guerre bi arrêté nañ ko daanaka guerre bi daal arrêté nañ ko guerre bi arrêté ngeen ko instant yi ku ci nekk daal waaw benn association daal xam naa peut-être Faramareen de xale Wally ak xale yu Sidi waaw ni nangu nag topp suñu ginnaaw non ba léegi mën na nekk parce que yéen nag loolu amul problème seen président loolu moom da ngeen koy xam parce que loolu lu war a mën a nekk la xale Wally yow wuy leen da ngeen nangu loolu xale Sidi Diop ñoo ñëw topp si ginnaaw xale Wally yi parce que loolu mooy yoon parce que Wally moom mooy mag bi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku gën la nit ku bëgg nitam la nit ku bëgg lu rafet la barki Sëñ Bàmba nit ku bëgg lu rafet la mosoo ko dégg ci dara wax dëgg yàlla mosoo ko dégg ci dara Maria Sène may sa biir ajum naar mu ci doon bëgg na boppam bëgg na Sénégalais yi bu fekkente ne ligne bi am na ñoo xamante ne ñu ngi woote appel tamit mën nañ leen jël parce que temps bi mën naa ne li ci des sax bëreetul ma ne ko mën naa ne li ci des sax bëreetul mais bu fekkente ne am na ñoo xamante ne bëgg nañoo wax Khadija bu Wally wala Ada bu Sidi Diop tamit ñu daal di démarrer rek du fekkee tamit kii yu ko ñu daal di continuer waat waxtaan bi parce que fi ñu nekkoon tamit booy seet sax dafa gën parce que tey boo ci nekkee ni nit ñi di la wax seetaan dinañ xam Faramareen ni parce que ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne ñooy xuloo ñoom ñooy xeex Wally lii Sidi lee parce que Wally ak Sidi ñu ngi ñaar ñu ngi mel ni ñoo bokk ndey ak baay parce que réeréewuñu benn yoon ku ci nekk yaa ngi def li nga xamante ne mooy li sa morom bëgg bala ngaa def wax ko bala ngaa def tàggu ko léegi comme jënd ngeen glace yéen ak Wally seen diggante ak Pape Diouf la ñan la ñun Faramareen waaw Faramareen Sidi moom ñun moom mosuñu am problème loolu leer na Sénégal yëpp benn Faramareen amul problème ndax président amul problème comme ñun duñu am problème dëgg la te Wally foo ko fu ñu ko bàyyi woon boo ñëwaatee fa nga koy fekk doone moo ma wax lii moo ma def lii kon kooku neex naa waxtaanal neex naa jubóol nañu ñëw rek ñun ñëpp ñu boole si soomeeg caakir bi rek yëngal naa daal di yëngal xam ne Wally borom réew mi day am suukar ak meew waaw camit bu ñu bëggee rek ama sànq maa ngi naan la coow li du artistes yi dëgg la waaw coow li ci ëpp du artistes yi waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci artistes yi ñoom ñooy créer coow li incha allah waaye fekkee ku ci ne artistes yi ci boppam ku ci nekk xam nga li nga bëgg xam nga fi nga jëm te doo nangu ay wax yu sew di la tardeel moo tax du ñu dugg ci détail incha allah doo ci gis ku rarement ngay gis ku ñëw tontu moroomam doo tontu da ngay avancer dëgg la dañuy liggéey parce que Sénégal moo toll foofu dëgg la Sénégal waxkat yëpp dañoo tardé incha allah waxkat yëpp dañoo tardé parce que ñi nga xam ne dañuy lijjanti problème mu jàmbur saa su ne kii moo xuloo kii moo xeex kii lañ saaga kii lañ dóor tant que ñi ngi focaliser wu ci loolu rek amaana dinañ bëgg nit ñi juboo duñ juboo te amaana nit ñi amuñu problème artistes yi amuñu problème parce que dañuy daje ci ay spectacle dañuy daje ci ay événement ku ci gis sa moroom xam ni di ko waaj a wan parce que ni ñu mel la mais nit ñi suñu bëggee tamit di leen déglu à chaque fois ñoom dañuy dem ba di créer seen bopp ay inimité du ko jar
kon yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon ci Khadija bu Waly ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci Adama Sow bu Sidi Diop muy li nga xamante ne moom lañ teg ci table bi ndax nag ginnaaw ay jàmm te fi mu nekk nii lépp nekk na ci jàmm lépp nekk na ci glace yal na yàlla saxal jàmm ci réew mi yal na yàlla saxal jàmm ci àdduna bi ñëpp am jàmm ci barki Cheikhul Khadim ci barki Cheikhul Abdoul Karim sama sang bi dañuy jëm ci nag tabaski bi dafa passé léegi nag ñuy dégg ma li nga xamante ne nii mooy màggalu Touba bi nga nekk ci ma dégg léegi nga ne taalibe Cheikh Béthio la Cheikh Béthio moo ma def lépp yow yaa ngi dugg foo xam ne dëgg yàlla kéemaan la 2003 lañ jébal ci sëñ Béthio 2003 ma ànd ak sama xarit boo xam ne maanaam lépp lañ bokk ndeysaan Jëwriñ Pamatar maa ngi koy nuyu de passage di ko ziar Jëwriñ Pamatar di ko bégee bu baax a baax kooku du ma mën a wax ci moom géwél parce que c'est un ami c'est un vrai ami macha allah ñu sekk lu nekk jaar fu nekk dugg fu nekk fanaandoo ci benn lal daanaka maa ngi koy nuyu borom Kédougou ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan kooku dafa jébbalu ci sëñ Béthio semaine bi stop ma jébbalu ci sëñ Béthio macha allah c'était en 2003 sëñ Béthio ñëw wàkki naan cant goo xam ne daanaka suñu daara moo koy man muy jëwriñ Thiaw maa ngi koy nuyu di ko ziar doomu ñaana saw jooju macha allah daanaka gis gi ma gis sëñ Béthio ma bëgg ko te xaw ma lan la gis bëgg gi ma bëgg sëñ Béthio musuma kaa bëggee dara parce que moom rek laa am ni ma mel sëñ Béthio ma ko def xam nga sànq maa ngi lay expliquer sama cursus fi ma jaar ci école sama yaay daj lu ne donte bëggu mu woon jàng est-ce que xam ni ba ma jébaloo ci sëñ Béthio ci la ma forger mel ni daanaka dama bëgg jàng parce que sëñ Béthio lenn rek la doon wax mooy kuy sama taalibe soo waree jàng kenn du la mën na nga fexe ba kenn du la mën fi ngay liggéeyee na nga fexe ba kenn du la mën ci loolu nag mu yar ñu ci dimbali ñu ci daanaka ànd ak ñun fu nekk sëñ Béthio fépp fu sëñ Béthio mus a teg tànkam ci Sénégal ànd nañ ko ak moom barki Serigne Touba. xam naa maa ngi yow ci Cheikh Béthio bi day xaw a garaaw. non loolu moom dañuy bàyyi ba beneen kii ma invité parce que jot na te gars yi ñoo ngi signalé muy nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon seetaan émission Khadija bi bu Faramaren bi ak Adama Sow bi may nuyu ñëpp maa ngi nuyu ko mel ni Ndeye Seynabou Diom borom Italia wante maa ngi nuyu Adja sama jéegi borom an lantan Séri Khadim Gueye taar kàlla jéegu social boobu nga xamante ne ci def lu baax la dëkk macha allah fa tubaarikàlla lu dul def lu baax rek ñoru ko waaye tamit maa ngi gërëm Rose sœuru Khadija sama mag sama xarit madame Seck tarkal la jeeg bi nga xamante ne daa toog muñ te yàlla tax jeeg bi nga xamante ne daa toog rii yaay Fatou moom suñu taawu jigéen ba nga xam ne neewul su ma doon góor ndax bu doon góor du faj gàccee xale bi am jom xale bi nga xamante ne biiri avion yi dabu ko titre fossé yi dabu ko ñaq tedd rek lay dunde naaru Khadija bi naaru ami Gambia tarkal la Fatou moom li ma lay wax saa su ne nee naa la bul fa gis a dënn bul gaaw ne mën a lii lépp nag yaay ko waral ndax liggéeyu nday piqueur la ci doom dos bi yegsi na te loolu liggéey jox nga ko sa yaay loolu liggéey rek jox nga ko sa yaay toog kon maa ngi koy dogu ci jëmmi Serigne Saliou mi nga bëgg ak Serigne Saliou mi nga yaakaar yàlla boo gis loo ragal yàlla bu kenn toogee sa place sa yaay gërëm na la de sa papa ji fi nekk tamit gërëm na la li ma lay wax saa su ne naan la Birama Kumbe mi ci Sàmbeek Mam Kori Ndiaye mi ci ndandal ma Kumba Càmbay Jaay ci yow doom nga te ku la jur ku ne da lay bool nga doon doom ji noppal ndeyam doom ji bëgg yaayam doom ji fonk yaayam doom ji soutenir yaayam doom ju xam ñi nga xamante ne démb lañ nga boole leen sama doom ji dundal wéral yow loo def moo gën loo deful sa yaay gërëm na la Khadija waaye sa yaay Rose gërëm na la ndax lii may wax moo ma ko wax loo tarkala te damaa fekke démb te ñime damaa jomb wax lu ma xamul mooy nuyu Jaare Gueye Séri Ousmane bégge naa la ziar naa la waaye tamit maa ngi nuyu Cheikhou naa sama doom ji sama caat ki nga xamante ne man rek lay topp doomu ndayu aada ma saw kon Khadija lan ngay tàggatoo ak ñi la dem seet waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp waa di nuyu sama yaay Aïda Saliou bu baax a baax a baax suñu yaay jooju yàlla ñu ko fi yàlla bàyyi ci barke yonent bi di nuyu Sénégalais yi di ziar ñëpp waaw di wax nag maar na mën nañ ko waaw nag gaaw ñibbi si macha allah na mën nañ ko almadi wéet na dégg nga loolu Adama looy tàggoo Ada Sidi Diop moom kay fi ma waroon tàmbalee daanaka xam naa fa laay daal ndax ki ma xam ne daanaka moom laa waroon njëkk a nuyu muy
muy sama jeegu xol. dégg nga li waaw muy ndey suka yi. waay. kan ndax neex ceeb yàlla. ma wàllu waay. ak nga ba day ceeb ba nga kooku moom daanaka moo waroon indi plateau bi. bandi géwél dëgg neexul. mais tëj bi ne wax boo tëjee dara du Mbacke ak mën a ceeb. ndax moom wax dëgg yàlla Saalu mu ndey su kay dimbalee woy sama ndey. ak yenu bool bi nag ba indi ko ba sama kër. su xamee ne Adama mu ngi sama kër. yàlla xam na ne añ bi sama kër la koy indi. dëbb kaane kimagi. defal ñu suul ak bëgg ndax xam na ne loolu lañ bëgg. tegal ñu bopp jën ñu yëlëb. yaay mama xaar ak sëñ Saliou. waaw moom wax dëgg yàlla moom mënumaa wax ci moom. parce que moom fi mu ma féete la. wallaay dëgg la dañ des fois sax nit ñi naan ay doomu bàjjen doomu nijaay tellement que ni ma ko sonalee dama ko yeb léegi la naan ma xaaral añ balaa ngay def xaaral ma ne ko naa ñam boolu ceeb bi dañoo sama kër naa ñam gaari gi dëbb ko ma ñam tuuti mu ne ma neex na ma ne ko daa tane rek muy rey boppam kooku aw ma fayam wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu de passage di nuyu sama xarit Abdou Diouf ñaan ko docteur Diouf kooku wax dëgg yàlla sama waay la sama lépp la mu def ma rakkam di ma conseiller su ma mënee dara ci administration hôpital moom la waaw moo ma soutenir ci lépp maa ngi koy nuyu de passage di nuyu waa Wakhinane ñëpp sama garaay waaw non grand ji dama koy nuyu grand ji sama xarit non grand ji dama ne ko su ma paree damay pare émission bi rek xoolal sànni la ko parce que daa yaakaar ni ci politique laay wax ma ne ko déedéet du wax tey ci politique daa yaa ma ne ko su ma paree rek sànni la émission bi waaw non gars yi non Ahmed Sarr maa ngi koy nuyu non maa ngi nuyu waa hôpital yëpp ñoo xam ne daanaka comme falaa dëkk ñoom Fatima pharmacien ñoom Mariama maa ngi nuyu sama waa ji Diop Sananke waa borom Daaru Xan maa ngi koy nuyu de passage di nuyu acteurs communautaires yëpp yi nekk au niveau de Guédiawaye maa ngi nuyu suñu MCD docteur Fally maa ngi lay nuyu de passage maa ngi nuyu waa Wakhinane ñëpp bàyyi ma kenn du nuyu sama yaay nag waaw sama yaay nuyu naa ko baax merci kon nag beneen jeudi ak beneen invitation boo xamante ne nii fii nag parce que damay def bongo bi yoon daal di toog nag ñu daal di waxtaan ci àdduna daal di indi démb waaye jàpp leen ne bii yoon nag sabar yi baala mbay ceebu jën fii dama koy wàcce table bi fële laa koy teg def fii sabar yi rek ñu teg daal di siif baala mbay dama fàtte woon sama benn yaay mère Lo mi ngi ba kees kaay macha allah di mère bu baax bu gën waaw di wax sénégalais yi nag ku bëgg a seetlu rek na nga dem ci moom ñaan yeeg yëpp a ngi ci moom waaw ñi bëgg a am jëkkër rek waaw Merlo seetal ma en direct Merlo seetal ma en direct damaa bëgg jëkkër numéro nag 77 la 540 00 lan la nii ba di neexul de 08 93 macha allah waaw di wax Sénégal yëpp nañ ko woo incha allah woo leen ko maire bu baax maire bu mën a seet xale defal na la promo bi dawal sama yaay la moo tax sama yaay mais du gis bi maire waaw xanaa Fatou Diaw waaw kooku mënut a ñàkk mën nuyu ko kooku dañoo yàgg macha allah depuis école ñoo nekk daanaka depuis collège wax dëgg yàlla yàqu ci dara macha allah maanaam su ma ñemee lu bëri c'est grâce à elle mi ngi ñuy seetaan en direct sànq ba may ñëw ba may dugg ci plateau bi la may envoyé message naan ma maa ngi suivre émission bi wax dëgg yàlla di bëggee sama xarit yëpp sama am ni jàmm ñëpp ñoo xam ne daanaka ñi ngi suivre Diamant TV merci beaucoup ak émission Bandi Géwël ndeysaan jërëjëf kon nag ma leen di wax naan leen beneen jeudi beneen invitation soxna Jaara nag ñu ngi koy béggee di ko ziar soxna Jaara Bousso ñu ngi koy béggee di la ziar nga daal di ñëw nii rek daal di taxaw nuyoo gars yi daal di lay xàmmee parce que xam nañ ne soo présidente de Framaren ma ne ko présidente de Framaren nii la sëggal noonu rek nga jaar caméra yi nga daal di ñëw nii tuuti rek xam nga ñu daal di lay présenter parce que vraiment wax dëgg yàlla nit ku liggéey bi rafet na sonn na ci xale yi sonn nga ci xale yi waaw waaw Khadija suñu nawle bi aada Sidi Diop ma xoolal xale day seral waaye bu doon moom day métti non dama kaa jël ci suuf moo tax mu bàyyi lépp mu sedd waroo leen toog ci plateau non seral bi dafa kii waay non mën ta ñaar kenn du yow allahumma amiin macha allah macha allah kontaan naa xadi borom baax la ndeysaan Faramareen la ñu bokk benn nu mu tuddati association bu mag muy Faramareen international di dox def ci social lu am solo macha allah lu am solo macha allah beneen yoon dinañu toog ñëwaat waaw incha allah yow da ngaa am Faramareen dañuy ñëw waaw dama lay invité sax Faramareen après dañuy ñu ñëw toog waxtaan incha allah parce que xam naa yaa ëpp xadi coow waaw xadi day seral waaw dafa ñëw jënd mu jënd glace gis nga kon beneen sedi beneen coow li daa doon bye bye